sëñ Alsaan Salaam de nun ñi ay gone lañu yaroo ci moom. waaye bu daa wax dañu koy wër nii di ko seetaan di ko déglu. est-ce que. moo nu jëkk a wax tamxarit bu ñëwee. na ngeen jàng junni xulwalaaw. xulwalaaw mënu ko si laa ko jëkk a jàng boobu maa ngi jàng école. si laa ko jàngee ba si moom ba man ko. bind tamxarit. ma jàng ko si moom ba man ko mu ne bala ngeen a dem. bala ngeen a fee jóge na ko kenn ku ne def junni. est-ce que boobu bëccëg la wala guddi. guddi si reeru tamxarit. waaw bu nu reeree ba pare. mu ne balaa kenn dem na ngeen def junni bi xulwalaaw. est-ce que. waaw. ku baax la yaa baax waajur. est-ce que. yaa baax waajur. wallaahi. waaw ku yàlla may la nag. ku yàlla mayoon la. salaamaaleykum mbokk yi. kii di wax nii ñu ngi ko wax sëñ Sele Gueye bokkoon na ci témoignage yi fi jàlloon waaye li mu wax daa am solo lool ndax ñu ngi ci jamonoy tamxarit kon ñoo ko déglu ñëpp ñoom seen ndaw sëñ Alsaan Salaam waxoon na leen ci jataay bu ngeen reere ba noppi ci tamxarit gi na ngeen jàng junni di Ixlaas mooy xul wala axat balaa ngeen di dem kon loolu bokk na ci ngëneel yi